fàttali ne yow ak ànd sàmm jikko yu ndeyam yooyu yéen a daje. waaw mais sama copain Ahmed mi ngi saaga ndey de saa xol bi jeex na de daf mel ni da ko ci teg de daf mel ni daf ci teg brique de parce que saaga ndey yi may dégg moom dafa mel ni ku àbbu njool bi la maanaam ne fes daw bi kaso neexul de surtout ak tàngaay bii nii ndeysaan gis nga Ahmed Cissé gis àdduna dafa gudd tànk quoi gis nga bi ngay toog a tàmbale ci Ousmane Sonko bi ngay tàmbale nit ñi ñoo amul seetlu rek bi ngay tàmbale ci Ousmane Sonko lañ la dóor mi dina bàyyi dóor yu méttee métti nga daw ñëw toog Dakar ne bàyyi nga affaire sëriñ bi ñu toog quelque temps nga ànd ak Californie moomu nekkaat ci Ousmane Sonko nga dugg kaso bi nga duggee kaso nga génn nga ni bàyyi nga yooyu yëpp waat ci kanamu Sénégal moo tax sénégalais da ngeen ni nelaw quoi boo leen naan saa waay dafa pertinent borom xam-xam bu saay-saay la xam na lu mu war a xam yëpp waaye teguwul ci njub te ki am xam-xam dëgg-dëgg mooy ki jub kooko am xam-xam du ci ay wax ay yàlla nii yàlla naa dajale alxuraan déedéet ki am xam-xam mooy ki tegu ci yoon bu jub point mais moom jubul Ahmed Cissé léegi ñëw na ba nax leen nii ba ñu naan dafa pertinent borom xam-xam la borom xam-xam ci yoonu siraatal mustaxim lay tegu mu génn prison ne bàyyi na man ak moom déggante nañ sama waay la woon ndeysaan benn bés ñu waxtaan mu ne ma moom bàyyi na yi muy wax yépp ci affaire Ousmane Sonko ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma parce que li may jaay askan gi ñoo koy jënd te askan gi buñ jëndul samay produits du jar su ma waxee tamit ci côté gouvernement bi aussi kii laa nekk liberté provisoire mën nañ ma delloowaat ci kaso bi lii la ma wax ma ne ko waaw loolu moom kon lu baax la yow neutre rek yàlla baax na saa waay dem États-Unis 2 semaines xam naa gars yi fayaat ko xaalis mu nekkaat ci deru Ousmane Sonko commencé waat ba bi ñuy jàpp Ousmane Sonko gis ngeen génn yi mu génn lii mu doon wax moo tax gis nga buñ mës a kontaan si ton frère tombe déedéet ne te réjouis jamais jamais tey mi ngi nii da nga commencé waat loolu rek yàlla nattuwaat la ngay wax ba dugal sa bopp tey yaa ngi nii daw rek nga mën a def xam naa ni Mame Matar Guèye moom neexalul kenn gaa yaa ngi lay xaar temps moo tax instant yi sa xol dafa jeex yaa ngi saaga ndey mais yàlla la yàlla soppi yàlla la yàlla defal jàmm yow Ahmed Cissé parce que sa jikko bi boo ko changé wul Sénégal ngay ñëw ñuy maslaa de am na dëkk yooyu boo fa demee gars yi dañ lay kil donc bu yeboo nga xoolaat sa bopp bu baax a baax yaa man ak yow loolu moo ñu boole moo tax bi ma la gisee ngay kiiwaat Ousmane Sonko ma ñëw ñu am fu ñu jaar man ak yow ba danga ma mujj bloqué mais yàlla na la yàlla defal jàmm anyway mooy loolu mais Sénégal neex na nag de di nga gëj a lekk ceebu jën de coow